الشيخ الحاج مالك رضي الله تعالى عنه، وخلني جبرائيل مج نيوم تي جامونو يينو نيك ندانا ام واي نين لي موي ووتسي موي ييكتي سي فوكي جيكو با دوتو كو غيس فين دا ييكتي باركه du am barke alal julé man nga ko am du am barke né dina yëkëti ciofel kenn ko né dina réss sa morom waye kenn du sopp sa morom né dina yëkëti mandu né borom diiné yak borom xam xam yi waxtu len wala nexe nga jënd len nekker sa dotul am dañ koy yëkëti ene bu ko defé guné ak jigen dañuy dëgër bëtt né muñ dañuy yëkëti muñ né na ku ñak salit né ñu yëkëti dëdd ba nga xam ni su yàlla dogalul nga di borom dignité même loxo kune dene dene yekati tabe te ko joxati dang koy jënd way jokk bokk taxul en dan dem ba yekati alquran ñu di ko jàng rek su duñ ko jëfandikoo dana daan dem ba yëkkati lislaam nit ñiy jullit duñu jullit ahah